ko def moom kay faj nga ko moom ay ba yow kay faj nga ko ay ngandi maami faj nga ko faj dóor nga ko ba mu tëdd jekk nga mën ngaa solo tubaabe nga Mia Guissé bu génnee nga yuuxu ba pare xam nga am na yenn góor yoo xam ne buñ la bàyyee yàlla day ubbi sa buntu wërsëg man daal loolu damaa jaaxal man nag waxuma man lu may wax damay maasone ci sama bopp ndax kooku nee na bu ma ko tuddati ci live bu ma waxati ay waxam waaye dama ne leen am na góor ñoo xam ne man du man de man damaa gën a torox fi mu ne nii gën naa ñaaw waaye am na góor ñoo xam ne buñ la bawee dangay jekk tubaabe mel nu la saf ba pare yéen da ngeen doon ay porte malheur taaru nit ngeen di téye taaru nit ngeen di téye Mia Guissé taar bi daa gën a jekk Mia bu réewee mat na balu fetal tubaarkàlla maa sàllaa foofa day toj nit ña jooy ba wat waaye jox ko doomam Mia jox ko doomam de dim wa xoolal nuñ la mënee faral nag loolu lañ mënee dal ci sa kaw jox ko doomam ba pare xale bi ndeysaan dafa rafet bu ko xañ papaam fa rafet de xale bi macha allah ndeysaan kii jooy na ba wat kii yaa gaay waa yaay laa xëy la laa yow dafa romatee fu ñu dóoree doo fa taxaw li xanaa xamoo yàlla nag kaay may la benn fa yàlla daa waroon xaar tuuti muy kii kaset yi muy anière kaset yi yàlla daa waroon de anière kaset yi bu anièreoon kaset yi nga xool lu garaaw nga gis lu garaaw kon kuy dóore dootoo dóorati kuy sàgganee sa jabar dootoo ko sàgganee kuy xale yu góor yi dañoo riis dangay jàpp sa jabar dóor ba mu nooy ñu jàpp sa jabar sang ba mu set raxas ba mu set ci ko soulager nan ko bébé bien dormir bébé calme-toi fin du beau rêve lan ngeen di dóore soo leen amee seen jabar yi war leen a raay fon leen jàpp leen dóor leen ba ñu tàggali ko seen xel Mia Guissé damaa foogoon ni moo mag sama yaay ndakate xale la fi ne bi mu ñibbee seen kër dafa jekkaat di rëgëj ba pare nii lay doxee jekk tubaabe lan ngay dóore amoo conseil dootoo dóoree ti nag wax fa dëgg yàlla sénégalais yëpp la sotle démb mais nag bàyyi ay dóore man sax bu mu waaye Mia boo ko mayaatoon ay millions nii du demaat Mia boo ko mayaatoon ay millions nii du demaat wax fa dëgg yàlla da ngeen a war a bàyyi dóore bu ñu nee ñii rek ngeen jàpp seen jabar yi rëq leen a rëq ba ñu xuuge wax fa dëgg yàlla aw maa génn boobu waaye nag Mia Guissé loolu moom mënul woon ñàkk rek ma ñamali la ko ndax lii lan la yow crème de visage fii lañ ko sol tay torox tànga de dikkal na ma crème de visage si c'est 150 email lañ ko sol torox tànga dikkal na ma yaa ngi dégg Mia Guissé nag yow ñun dañ laa bëgg je t'aime fort I love you mais bul def loolu bàyyil xale bi mu dem kër papaam te bu jaree sax nga jënd téléphone jox ko jël numéro papaam defal ko ci muy dégganteeg moom 24 heures sur 24 parce que ñun dañ laa bëgg bëgguñu ku la wax dara lu la naqari parce que ñu ngi sa devant à toi di la wax ñu ngi kontaan bu baax a baax ci sénégalais yi donc loolu rek lañ doon wax mënut a ñàkk ndax ñun ay ambianceur lañ mais dañuy ambiance ba wax la liñ la bëgg a wax mais donc duñu acharné wu ci nit ki duñu xasti ñun noonu la ñu yàlla bindee donc dama leen di santaat di leen gërëm di leen wax màggal gi ñëw na màggal Touba gi ñëw na ñuy waajal gan yi di leen dalal lu ñu wax nag ci màggal gi rek xam ne ni dañuy kaf donc ñun bu kaf gi xasee ba romb ñun deseetuñu dara parce que li may wax chaque jour ñun amatuñu dara lu ñu metti ci àdduna sëñ Bamba defaral nañu lépp Fall tey damaa gis ajaaloo sama mag ji tubaarkàlla daal di génn daal di ne sëñ fekk da nga koy natt ci sa bopp ku ci nekk da nga koy natt ci sa bopp Norvège bu ñu amee lu ñu lay conseillé mooy Mia yéen ñaar da ngeen doon sëy yàlla weddi ngeen bokku doom bu fekkee ni dangaa bëgg a jël sa doom wala nga bëgg a gis sa doom tout le temps wootante leen ngeen waxtaan wala ngeen woo kilifa yi ngeen waxtaan parce que sëy am na tàggoo am na yàlla bi muy tudd sëy daa tudd tàggoo ba muy bind sëy dafa bind tàggoo kon sëy dagan na tas dagan na mais seen doom ji bu leen ko ci dugal non man bëgguma lool déedéet parce que xam nga lu tax internet la ñu nekk te internet boo ci xasee ba nekk
astif yi du deñ man am naa ay astif yu ma wax ci internet ba sama doom yi di màgg day des ci internet bi te moonte am na yu ma ci neex am na yoo xam ne neexuma ndax su ma sañoon tey duma ko wax yaa man Mia dama ko bëgg man dama part personnel Mia bi mu fëlee bokk naa ci njëkk a apprécier man bañ naa ko ba sama foire Mia Guissé rek laa daan teg parce que man dama ko bëgg man moom je l'aime bien man damaa bëgg Mia Guissé man moom te nit boo ko bëggee doo ko wax lu koy gaañ wala nit boo ko bëggee te muy dëgg ci yow doo wax lu koy metti ba ci maam Matar Gueye bi mu yóbboo Mia Guissé loolu laa amee woon lu ma naqari barki Seydina Muhammad damaa bëgg Mia Guissé man Mia dama ko bëgg parce que xamul tax ma bëgg ko jigéen la dafa am problème ñun ñëpp soutenir ko mu ñëw wane boppam wane talent wam deful daraay ñàkk fayda Mia Guissé laa gis artiste boo xam ne nit gënu ko ëpp personnalité parce que xam nga lu tax fi mu war a dem rek lay dem li mu war a def rek lay def lu mu war ta def du ko def donc man dama koo bëgg te dama koo estimer man ba ñaa ko ba su ma xëyee li may njëkk a xool mooy Mia Guissé lan la dugal Mia Guissé ba ci kilote bi mu sol boole kaak dàll bu rose bu transparent te dama doon yuuxu di zibile mel ni ku dugal bii man donc dama kaa bëgg man bokk naa ci njëkk a estimer Mia Guissé samay foire boo leen ko xoolee samay foire yu njëkk ya rëgëj bi laa doon teg ñuy fecc man ak ñoom maman Virgé rëgëj nekk da nga koy natt ci sa bopp ku ci nekk da nga koy natt ci sa bopp Norvège bu ñu amee lu ñu lay conseillé mooy Mia yéen ñaar da ngeen doon sëy yàlla weddi ngeen bokku doom bu fekkee ni dangaa bëgg a jël sa doom wala nga bëgg a gis sa doom tout le temps wootante leen ngeen waxtaan wala ngeen woo kilifa yi ngeen waxtaan parce que sëy am na tàggoo am na yàlla bi muy tudd sëy daa tudd tàggoo ba muy bind sëy dafa bind tàggoo kon sëy dagan na tas dagan na mais seen doom ji bu leen ko ci dugal non man bëgguma lool déedéet parce que xam nga lu tax internet la ñu nekk te internet boo ci xasee ba nekk astif yi du deñ man am naa ay astif yu ma wax ci internet ba sama doom yi di màgg day des ci internet bi te moonte am na yu ma ci neex am na yoo xam ne neexuma ndax su ma sañoon tey duma ko wax yaa man Mia dama ko bëgg man dama part personnel Mia bi mu fëlee bokk naa ci njëkk a apprécier man bañ naa ko ba sama foire Mia Guissé rek laa daan teg parce que man dama ko bëgg man moom je l'aime bien man damaa bëgg Mia Guissé man moom te nit boo ko bëggee doo ko wax lu koy gaañ wala nit boo ko bëggee te muy dëgg ci yow doo wax lu koy metti ba ci maam Matar Gueye bi mu yóbboo Mia Guissé loolu laa amee woon lu ma naqari barki Seydina Muhammad damaa bëgg Mia Guissé man Mia dama ko bëgg parce que xamul tax ma bëgg ko